boobu Sidi Arabi tudd na fi Cheikh Abul Fathi may nettali beneen qissa boo xam ne Cheikh Abul Fathi moom moo ko nettali te li muy tegtalee mooy déggu taalibe rek ak lam cay jëlee dafa mës a ñëw Dakar imaam ewal moo teeru ko mu génnee addiyaam ay dollar joxal diw joxal diw joxal diw gis ne na dollar yi bëri na xëy na dafa bay xalaat ne kii ndax duma xalaat ne moom commerçant la wala dafa am ay taalibe yu ko jox mu ne ma xaalis bii nag man duma commerçant te benn taalibe yóbbantewuma ko suma àddiyee la waaye nag danaa la waxal suma secret lan mu ne ma damaa nekk Medina xam naa mooy yoonam bu njëkk ñu neew Medina mu ne bàyyi am ay shérif war leen a ew yi soxla xaalis ne Seydi Ali seetal ma ci taalibe yi ku am dara nga indil ma ko Seydi Ali ñëw ci moom ne ko indi xaalis bàyyi dafa soxla mu jox ko ca suba ga loolu amaat Seydi Ali ñëwaat ci moom ne ko indi xaalis bàyyi dafa soxla mu génnee jox ko ci gannaaw suba ga mu ñëwaat ne ko indi xaalis bàyyi dafa soxla mu ne ko ah sama paasi Nigeria bi rek laa dese ne Seydi Ali ne ko bu sëriñ bi soxlaa bul denc parce que kooku xam na ne bàyyi dafay jël sa alal defal la ko ci yàlla ndax yow li ci sa poos bi óoluwoo ne ci yàlla la jëm waaye koo xam ne nii loo ko jox ci yàlla la jëm te mbir yàlla yi gën nañoo ëppalante dayo am nañ nu ñu leen war a jiitalee yow mën ngaa bëgg yàlla xam yu baax yi sax xamoo bu ci jiitu ki xam yooyu nag alaayati xaal boo ko Seydi Ali waxee loolu ne ko bu bàyyi soxlaa bul denc mu génnee xaalis bi joxe Seydi Ali jox ko bàyyi door koo laaj ku la jox mu ne ko Abul Fati ku la joxoon démb mu ne ko Abul Fati barki démb mu ne ko Abul Fati mu ne ko dootu tàggoog xaalis mu ne ma liyeey suma secret waaw kon nag loolu tim secret la waaye nag joxe yombut Allah ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna kon ci buntu taalibe ak sëriñ ak ziyaarante ngir yàlla ci la ñuy wax moo tax ma sawar pour nettali loolu jotaay bi